Bon, nous avons en fait, c'est un règlement qu'on applique. Si nous faisons combat, pas pareil. Le plus du xew su fekkee ne dafa am recours day dem ci commission règlement et discipline donc ñoom ñooy tranché tey tranché nañu infirmer le verdict de l'arbitre. Bon dañ ciy plié wu parce que en fait loolu moo am et vraiment di wax ni rek lamb en fait noonu la tëddee tey ñun ay arbitre lañu ay nit lañu donc on n'est pas vraiment des extraterrestres xam nga mën nañu juum xam nga donc njuumte boobu su amee ñu rectifier donc dañuy nii rek dans le cadre sportif loolu ak liggéey bi ñoo ànd. Non, il n'y avait pas lieu de consulter les deux assistants parce qu'il n'y avait pas un arrêt, il n'y avait pas un coup de sifflet. Donc, dara obligé pour mu dem consulter les arbitres. Donc, su fekkoon dafa am arrêt, l'obligation day ñëw comprendre mu dem consulter mais obligation de consultation instant boobu amul woon waaw parce que y avait pas de coup de sifflet voilà. Mais ça fait mal parce que en fait pour ñun option bi ren moo doon zéro recours wala sax zéro verdict infirmé mais aucune œuvre humaine n'est parfaite voilà donc yow mi journaliste yenn saa da ngay enregistré ba pare sax dafa rat donc loolu la mais nañu xam ni rek bon lu waroon arrivé na et on s'en excuse vraiment. Bon comme que Mathieu moo fa nekkoon lu mu def loolu la def mais mënu ma actuellement di xalaat naan su ma fa nekkoon beneen arbitre tam bu la wax nii su ma fa nekkoon nii laay def bon loolu ay wax la rek mais moom lu mu def loolu la def il s'est trompé de bonne foi donc loolu la mënoon demee. Mais la première sanction mooy d'avoir infirmé un verdict loolu c'est une sanction non depuis on est ñun on est preneur pour lépp luy defar lamb luy développer lamb ñun on est preneur on ne gisuñu si dara mais l'essentiel que les gens réfléchissent yàgg naa ko wax xool ce qu'il faut pour la VAR xam nga yan technicien ñoo fay toog yan moyen donc dafa am lu bëri lu xam ni gars yi war na ko jàmbar mais c'est pas un problème VAR dafa war a bokk dañ ko war a intégrer waaw loolu amul benn problème. Non on a l'habitude nekkuñu ci làmb démb xam nga ça fait des années qu'on est dans la lutte xam nga chaque fois dina am ay coow tey critiques yi mën nañu ñëw ci arbitre bi mais je vous rappelle que le combat l'événement c'était 6 combats il y avait des chutes difficiles yoo xam ni génn nañ ci donc benn chute warul tax nit ñi dañuy wax lu xam ni c'est des paroles déplacées mais nañu xam rek dañ ko jël dans le cadre sportif sport day am yenn saa yu njumte donc loolu nañ ko intégrer pour xam ne fii ñun ñëpp a yam on est tous pareils ñun ñëpp ay famille lamb lañu ñun ñëpp ay composantes lamb lañu kenn defu fii lu nga xam ni da nga koy def d'une façon subjective da nga koy def d'une façon objective lu la ci dal la ci. Bon non c'est des champions donc nañu gën a œuvrer rek pour le développement de la lutte donc loolu la. jar na kenn du yow yàlla sa jàmm. Merci.